xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Ibrahima Fall di akub conseiller municipal bu daal di nekk ci biir mairie ba ca Dakar daal di féetewoo ci opposition bi daal di nekk ci réewu Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si lu nekkoon taxawaayu Barthélémy Dias ginnaaw ba mu daan nekk ci boppu mairie ba ca Dakar te ñoom ñaar ñu daal di bokk ci opposition bi waaye tamit daal dina yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale ci taxawaayu kii di Abass Fall mi nga xam ne ñoom ñaar bokkuñu akub vision ndax moom ci opposition bi la nekk kenn nekk ci pouvoir bi te ne kii di Abass Fall taxawaayam moo gën junne yoon taxawaayu kii di Barthélémy Dias ginnaaw ba mu nekkee woon ci boppu mairie ba ca Dakar si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Ibrahima Fall ne donte moom conseiller la bu daal di nekk ci opposition bi comme kii di Barthélémy Dias nu mu nekkee ci opposition bi ci réewu Sénégal waaye ne kii di Barthélémy Dias ginnaaw ba mu daan jiite mairie ba ca Dakar ne kookee ñu bëri la boot di woon nee nag si li ni mel conseil yu féete woon ci parti bii di Pastef la ci jiitaloon ne du doon wax ak ñoom waaye tamit ne am na ay conseil yu mel ni moom ñu bokkoon ci opposition bi kii di Barthélémy Dias xalaatul woon sax daal di wax ak ñoom ne kii di Barthélémy Dias akub cercle bu restreint la amoon ci biir mairie ba ca Dakar ne néew na lool ñu mu daan waxal ak ñu mu daan déglu seeni conseil waaye tamit ne kii di Barthélémy Dias amoon na budget boo xam ne budget bu takku la woon ndax ne kookee 50 milliards de francs CFA lañ ko voté loon waaye ne lu mu daal di nemmeeku ci budget boobee rek moom mooy que ne kookee di Barthélémy Dias du doon toog weer te du doon génn réewu Sénégal daal di jël xaalis bu bëri ànd ak moom te ne tamit kookee di Barthélémy Dias ci communication jëmale ko ci lépp lu doon mairie de Dakar di daan amal ne communication yooyee xaalis bu takkoo takku lañ doon gis que ne da ko ci doon génnee nee nag xaalis boobee tolloon ci 5 milliards ginnaaw ba ñu ko jébbee kookee di Barthélémy Dias moom xaalis boobee lu ci ëpp ay dépenses de prestige la ci daan def ne lu bëri da ko doon jëfandikoo à des fins personnelles te ne li ni mel moom moo sababoon ci gouvernance am mu gisuñu benn jéego bi nga xam ne mairie ba ca Dakar amal na ko lu dul ay douches publiques yi nga xam ne dañ ko facturé à coup de milliards te ba tey kenn mun laa wax xaalis bi fu mu daal di jaar. waaye tamit kii di Ibrahima Fall daal di woyal ne kii di Abass Fall ginnaaw bañ ko tabbee maire mu daal di remplacer kii di Barthélémy Dias ne kookee dafa am akub taxawaay bu diggu dóomu ne moom député la bu bokk ci opposition bi waaye ne nu mu gisee boppam ci biir mairie ba ca Dakar ne bu njëkk ba gisee ko woon boppam ginnaaw ba fu Barthélémy Dias nekkee woon ci bopp réew mi ne bu ñu waxantee dëgg rek kii di Abass Fall amul kenn ki nga xam ne actuellement dangaa daal di nekk akub conseiller daal di nekk ci biir mairie ba ca Dakar mu lay doyee dal wala mu bañ jël a déglu jëmale ko ci bépp projet bi nga xam ne dañ koy daal di entreprendre te mu daal di concerner ville Dakar ne kookee di Abass Fall taxawaayam daal di nay sabab budget bi nga xam ne moom lañ doon voté mairie ba ca Dakar te mu tolloon ci 5 milliards léegi yokk nañ ko ba 88 milliards. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kii di Abass Fall travaux sur travaux la nekk di amal ngir ville Dakar gën a suqaliku te ne si lu yàggul dara bépp Dakar waa ak bépp sénégalais dina daal di gis akub transformation bu radical boo xam ne kii di Abass Fall dina ko daal di amal ginnaaw bañ ko tabbee mu daal di nekk maire ba ca Dakar donc ne lu leer ba am moom mooy que ne moom lu mu daal di fekkee en tant que conseiller municipal ci eeru kii di Barthélémy Dias ak ci eeru kii di Abass Fall ne Abass Fall moo gën a inclusif moo gën a boole ñëpp ci lépp te ne kookee di Abass Fall daa jël xaalis bi nga xam ne moom lañ ko daal di dénk di ko defaat ci Dakar waay bañ koo def ci boppam contrairement ak kookee di Barthélémy Dias. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.